الله أكبر. إنني قبل البرايا حبه شغل الجنان، فهو أكلي والشراب وهو ديني وجناني، وهو أنسي وهو كنزي وأميني وأماني. صارما وسل الهواني وفزيل ذكر الأغاني، وارمي بالبيد الحسان وسلما مكتوب الجنان، والملاهي والمغاني من كران أو مباني، كل ذي ويك الصراب وابغ روحا للمعاني. الله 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 نسلم عليكم جميعا ونستحسن حضوركم هذه، ونريد أن نلقي أمامكم قتيبة، فهذه تعلق يعني نحو المعلمين. أريد أن أتلفظ شيئا إلى أساتذتنا الكرماء الشرفاء النبقاء النجباء الحكماء والفضلاء، ونشهد أن تعليمكم سليم كما سلم فعل صحيح من حروف الاعتلال، وأنتم تستحقون الإجلال والتبجيل والتعظيم أينما جئتم، وأنتم فقط تستحقون القصور الشامقة وتعالي في البنيان وزخرفة القرف والجدران والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة، وأينما حللتم ورحلتم لكم هناك عثر حسن لا يمحى، ولكم ألقاب شريفة في مواتنكم، بل رقيتم مكانة من الشرف وارتديتم ثياب السعادة ونلتم مجدا عبدية وفخارا سرمدية لا يبلى، ولكم جمال باهر لا يدنى، لا مثلكم من كشف الجهالة أو إنهاد من عثرة أو إيقاظ من غفلة أو إرشاد للخير يؤم أو تحذير من شر يغم أو تهذيب أخلاق أو تثقيف عقول أو جمع كلمة أو تجديد رابطة أو إعادة قوة وانتشال من ضعف أو إيقاظ همية. إذن فأنتم من أكابر الشرفاء، ولا تأتون أبدا على وزن تفاعل في تعليمكم، وإنما تأتون على وزن أفعل، ويجب إكرامكم أينما كافحتم، لأنكم على سبيل إحزاز وطنكم ليس منكم خادئ ولا موحم، من اقتدى بكم يهتدي. ولذا نقول ها نحن سلمناكم أنفسنا، وها نحن جئناكم بقوتنا بدعفنا بفرحنا بحسننا بكل ما فينا. نهاية نقول
adamakumullahu bissalami wal afiya madal hayati ma rabbil manzil allazi jawadun karimun munfiqun fi sabilillahi zaka seydi Baye Wilane Dakar qadiri wa miqdaril azim Diallo Abdou Barham al muqtadi bi ani Chousan. wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital si nuyoo bi Seyda Mariama mi nga xam ne mën nañu wax ne mooy kilifa ak jotaay bi parce que tey ñi fi nekk si doomi sëriñ bi ñu ma fi gis ñëpp moo ciy mag kon suñ ko nuyoo rek nuyoo nañ njabootu sëriñ bi yëpp di leen jox seen taqdir donte le mënuñu ko waaye ñu ngi leen ay ñaanal wér ñu ngi leen ay ñaanal gudd fan ñu ngi leen ay ñaanal sutura ndaxte ñu ngi leen ay xoolee sëriñ bi kon bëgg nañ ngeen yàgg fi lool ci te wér bi ci topp mooy ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital si nuyoo bi Seyid Baye Wilane Dakar ci tiraanga ji nga xam ne mu ngi ñu koy defal at bu jot maa ngi doon gëstu léegi mais yaakaar naa ne bii mooy ñeenteelu yoon mu di ko def man sax dama jàppoon ni ëpp na ko parce que man seetlu naa ca kër ga fële ñaari yoon yoo xam ne seetlu naa ko fii moom it seetlu naa fi daaw ak ren kon loolu sas Baye Wilane ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ku fi ñëw da nga xam ne lim ci fere alal ju bëree bëri la te ñëpp xam nañ jamono ren ni mu jafee ak ni mu naqadee keroog bañ waxee maak moom dama ne ko sëñ bi est-ce que ren doo ko bàyyi mu ne ma déedéet il faut ma def ko jëfi yàlla nag mooy loolu sëriñ bi moo ñu ko jàngal waaw moo tax oustaz Baye ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di gërëm soxna yi nga xamante ne nii ñoom ñoo taxawoon ci wàllu séddale mbir mi niñ ko defee rafet na trop waaye daal ñu ngi lay gërëm Baye bu baax a baax di la ñaanal yàlla yal na la yàlla may wér yal na la yàlla may gudd fan yal na la yàlla defal sutura yal na la yàlla defal jàmm lii ñu ngi wax tey naan ñeenti yoon yàlla nañ ko def téeméeri yoon bu kenn manqué si ñun ñi fi teew ñëpp ak ñi teewu te bëgg a teew yal na yàlla def loolu at bu jot nag yal na nga yëg ne daal fi nga toll ren nii ñu ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi déwén balaa heure bii yal na nga yëg ne doublé nga fi nga toll ci wér fi nga toll ci wërsëg fi nga toll si jàmm lépp yal na la ko yàlla fulal kem baaxaayam nga yal na la ko yàlla defal ko mboolem ku fi teew kontaan nañ bu baax a baax parce que wax dëgg yàlla lii yëg-yëg la taman jàpp naa ne kooru tey tàng na métti goo xam ne tey ku dogal mbooloo mii nii yàlla bu doon fay benn yow dana la fay fukk parce que tey moom bés bi dafa tàng torop waaw dafa tàng dafa métti waaw te ñun ñëpp jàng nañ li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci dogal aji woor kon bàyyi lépp lu ci yonent bi dële yal na la ko yàlla defal lépp lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dële yal na la ko yàlla defal bég nañ lool kontaan nañ lool wax dëgg yàlla gërëm nañ ñëpp ustaas yi ñoom ñëpp a kontaan képp koo fi gisul ci ustaas yi rek dafa tukki nekk ci loo xamante ne nii benn muy service su école bi wala service boo xam ne daal mënutoon koo booleeg lii mais ñëpp amoon yéen ay teew ci bés bii oustaz Ba Wade dañ ko ci gërëm parce que man bi ma jotee information bi moom laa ko wax waaye wax dëgg yàlla taxawee na ci yéegle bi taxaw boo xam ne macha allah moom comme moo toog idaara ku ñëw dana la wax ne la bés sàngam la départ bi sax dana wax naan ajjuma la ma ne ko déet démb ma ne ko aju boo maanaam boo ne ajjuma day sori da nga naan suba la rek waaw suba comme démb la woon ma ne ko da nga naan suba la mu jege waaye daal taxaw na ci taxawaay bu rafet a rafet aussi itam bés bi mën nañu wax ne tey am na yokkute ci ñaari anam wax dëgg yàlla biñ ko fi dala def yëpp at yi yëpp mën nañu wax ne ñun ñii ñooy ñëw oustaz Thiam mosu teew démb biñ ko waxee la ne tey ren moom danaa fexe ba teew fa te ñun ñëpp xam nañ ne oustaz Thiam kilifa la oustaz Thiam waliyu yàlla la borom lijaaba la bu teewee yaakaar naa dana gën a sagal bés bi waaye aussi dana ko gën a jox daraja ñaareel bi mooy dégg nañ fi discours arabe boo xam ne macha allah ku ko dégg da nga xam ne arabe yu baax yu jaar yoon la te loolu amutoon daaw am na ren kon gis nañ ne loolu yëpp ay yokkute la yal na yokkute yi sax tey continuer ci barke Baye Niass barke Cheikh Abdou Barham kilifa ngeen te sëriñ bi daf ñu jàngaloon ne la tashahuda ba'da taslimil imam mooy gannaaw bi imam sëlmalee rek amatu taaya te yéen ay ayib ma ngeen ci ñun kon su ngeen waxee yaakaar naa ne waratuñoo wax kàddu ci seen ginnaaw kon kàddu gi ñuy yëkkati ñu ngi koy yëkkatee ci turu
ki nga xam ne nii mooy Oustaz Baye Wilane mu yónni ñi ay kàddu yu cantaate moom mi nga xam ne moo waral jataay bi tey it yaakaar naa ne lépp ku ko xam rek xam ne royit la ci sëriñam parce que tamit suñu sëriñ ñun ñëpp ñu xam ko Mawlana Cheikh Abdou Barhama teraangaal ñi ko jox xam-xam jaraloon na ko lu ne lu nekk fekki na leen teraangaal leen fekk si nañ ko mu teraangaal leen kon moom it yoon woowu rek la jaar pour teraangaal leen mu ne waaye ànd ak teraanga jooju yëpp xam na ne su koy defit dafay jéem a fay bor te it nag bor bi mënu koo fay te mooy lan fi nga xam ne fa la jaar ak yéen te mooy bi nga xamante ne jàng na daara ba mokkal alxuraan jógee ca daara ji ñëw fii di Medina Baye Kaffrine yéen la fekk ci fi nga xamante ni te yaakaar naa ñun ñoo bokk ci at muñ fi ñëw ñun ñëpp ñoo bokk classe ba niñ génn fi nga xam ne mooy maat kon yéen lañ fekk maat lépp loo xamante ne nii coono la rek jànkuwante ngeen ko ci moom ci jàppale ko fexe bu mu am xam-xam waaye ci di ko xelal waaye nag bépp teraanga joo xam ne tamit dana jotale nit ci lam soxla yaakaar naa nee na jaarale ngeen ko ca tey moo waral lépp lu fi am ci teraanga lii nee na yéen a ko waral kon lu mu fi am rek ci seen xalaat la waaye ci seen xam-xam bi ngeen ko jagleel bi ngeen ko baaxee di ko giide ba mu xëy toll fi mu toll nee na ca la ko amee kon loolu su ko amee rek delloo siwaat ko dafa mel ni kon dafa delloowaat li ñëw mbattu ca ndaala rek kon nee na mu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax di wax ne daal wax dëgg yàlla mu ngi leen di gërëm goo xamante ne nii man yaakaar naa sama wasfu man wala boog sama làmmiñ mënu ko wasfu waaye moom la mu waxoon bari na te rafet na lool waaye man maay ki nga xam ne maay gàttañ wala boog maa fasaaxa di moo tax mënu ma ko jàllalee na ma ko war a jàllalee kon nee na mu ngi leen di gërëm bu baax te it li ngeen ci wax rek looloo ci nekk Oustaz Baye Wilane moom ku ko xam ko ci bëgg yàlla waaye ku ko xam ko ci bëgg teraanga xitmaal yàlla yi ku ko xam ko ci ñun de bokk nañ place yu bari bokk nañ lu ñuy liggéey lu baree bari waaye man toujours dafa bokk ci ñi may seet ne dama koy ñee ci bëgg liggéeyal yàlla waaye ci mën a financer ci yoonu yàlla loolu moom dama ko ciy ñee waaw ci bëri na secteur yu ñu bokk yoo xamante ne nii fu ñu duggee moo xam ci jataay la wala ci loo xam ne dañoo ànd di ko def rek bu jógee bu waxee rek wala mu def rek yow da nga koy ñee parce que boo sañoon mën a def li mu mën a def bu waxee boo sañoon mën a waxee ni mu mën a waxee bu defee it boo sañoon mën a def ni mu mën a defee kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant wax dëgg yàlla di wax ngeen ñaanal ko yàlla tey daal mu ngi koy def ci kër gi ñu ngi ñaan yàlla jamono muy toog sax defar ko ci anam boo xam ne dana bari boo xam ne day toog ne ñu yor ay oto mu defar ay ndab ne bii yóbbu leen kër oustaz diw sàngam bii yóbbu leen kër oustaz diw sàngam ba oustaz yëpp daj ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ko yàlla loolu yàlla defal ko waaye yàlla barkeel njabootam waaye yàlla may ko wér may ko gudd fan may ko muccile waaye yéen tamit yéen ñi nga xam ne yéen ay sunuy oustaz yàlla na yàlla yàggal leen fi may leen wér waaye ba teraanga jooj tamit buy ñëw buñ koy indi teraangaay nu mu tuddati pour indi teraanga la rek waaye nekkul soxla loo xam ne yéen tamit da ngeen koy soxlaab di ko xaar fekk luñ leen indil rek li sëriñ bi daan wax ngeen nekk Souleymane dégg nga ku leen indil nekk Balkis ci yéen yal na yàlla defal leen loolu ci wërsëg defal leen ko ci wér defal leen ko ci gudd fan ci seen jëmm ci seen njaboot ci seen pàkk ci seen lépp barke Cheikh Abdou Barhama wa zalika loolu lañ ci doon yëkkati daal di gërëm tamit suñu sang yi muy Seyda Ndeye Nafi Baye mi nga xam ne ni moo nekkoon ci waañ wi ak ñi ko doon jàppale ñëpp wax dëgg yàlla am na foofu suñu fa xooloon rek normalement mënoon naa toog am ñu ko waaye moo ak Seyda Noura ñoom ñoo dem nekkal seen bopp ca waañ wa lépp lu fa nekk ñoom ñoo ko diriger ñam wi daal ak naan yi lépp lu fi am rek ñoom ñooy ñi ko préparé ñu ngi leen di gërëm baax di leen ñaanal ñoom it yàlla na yàlla jox leen barke sëy ak mboolem façon barke yi yëpp yàlla na yàlla jox leen ko def ko ci seen jëmm ci seen njaboot ci seen lépp barke Cheikh Abdou Barhama contentement moo ma tax a jël pour wax ndax Oustaz Baye Wilane bu xewlee ñun moom buñ waxul rek dañoo gorewul waaye buñ goree dineen wax ndax ñoo dëkk ak moom ci kër gi gis neen muamala bu rafet bu nga xamante ni mu ngi koy deflante ak ñun Oustaz dafa baax goo xamante ni fonk njabootu Cheikh Abdou Barhama jox leen cër boo xamante ni wallaahi man damay rus sax si ñu melalante ak ñun su ma amee soxla lu may bind yenn saa yi damay yónni koo xamante ni pour bu demee bu mu xam ne man maa ko yónni waaye su àggee rek da koy laaj ku la yónni bu nekk Seyda rek mu may ma lu ma doon bind lu mu bari du ma fayeeku daf may ne ma yóbbu ko te loolu tiraanga la ju rafet joo xamante ni mu ngi koy séq ak ñun ñu ngi koy gërëm goo xamante ni daal am na fu mu dalee waaye amul fu mu yem
waaw suñu oustaz Mariama Ndiaye tamit nee na moom tamit si njiital jigéen ñëpp nee na mu ngi koy gërëm di ko sant si cër bu mu jox mboolem oustaz yi mënoon nay wax ne oustaz yi ay jigéen leen duma leen faale duma leen toppatoo waaye gisut jigéen gi waaye xam-xam buñ ko jox moom la gis si ñoom nee na daal ñu ngi koy gërëm di ko sant ñu ngi koy ñaanal yàlla lépp lu ko nit ñaanal si lu baax yàlla na si jot lépp lu ko Cheikh Abdou Barama ñaanal yàlla na si jot yàlla na yàlla barkeel njabootam gi yàlla na yàlla barkeel njabootam gi lu njabootu Fatimatu Zahra mel si kër baay yàlla na ko njabootam gi mel si kër Cheikh Abdou Barama te mu fekk ñi fi ñi ñëpp barke Cheikh Abdou Barama ñuy gërëm suñu rakk Cheikha Nafi moom tam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax Cheikha Nafi ku baax la ku ñu jox cër la ku ñu jox yar bu rafet la mellante ak ñin moom tamit ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla wéra dina trop ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla wéral kàkk yàlla na ko yàlla wéral kàkk yàlla guddal fanam wi lool may ko wërsëgu barke si barke Cheikh Abdou Barama kontaan neen bu baax